dalen jam suñu seen yitté modou fashion style dalen jam suñu seen yitté ñu lay ñaan bude gan nga suñu seen nga abonné bëss cloche notification ngir nga bay rata suñu bëpp vidéo bu ñuy dugalaat ñu wat nañ seen nouvelle vidéo indi leen ay robe val brodé ak robe val ni indi nañ leen ay robe val yu rafet yo xamanteni dañ ko travailler finition ak jour wa model yu rafet dañ leen di lo ñu leen di wax ngeen suivre vidéo bi ba vidéo bi jeex ndax ay model yu rafet dañ leen indi lo muy model model val brodé ak brodé indi ñu travailler ko indi leen ci ay xéetu coupe yu rafet wa yu am différent wa yu rafet ñen di ñaan ngeen ci vidéo bi rek ba vidéo bi jeex di ngeen ci trouver model bi nga xamanteni dina leen neex ñu ngi leen di jaajeufal di am contentement bu baax ci yeen te di leen wax ni bude bi ñuy première fois ngeen di tombé suñu vidéo ngeen abonné wu bëss cloche notification ngeen bañ rat suñu bépp vidéo bu ñuy dugalaat ñu leen di ñaan ngeen ci vidéo ba vidéo bi jeex ñu leen di jox di dajé ba beneen vidéo bi di ñëw jërë ngeen jëf.